Sertigan wati sadan la ilama qayartu Sidi ba amna fasal len hadina baki Allah Banyare rabai siqur sen rabbi mai Sidi ba amna ya Allah daji pakul Islam bi Jepel kabara mati cinta diri jepel Sidi Baraham mana yang lebih dari undi-undi itu Jemam jefi kew sirul hati fayna sodan Sidi Baraham mana nyebui kalah babal doniata Mai sobi mulen watulen won mi lor woné Sidi bara amna sapulen sel mbokki harifi Ñoy sen doomi bay jëfé sare hatu woné Sidi bara amna lablen ci bibi bay bokale bay bokul lor bokale day yengal haras dore ci may soup la ko tale ci mam adama ba ci abdallah lu fi ma say yambu sabal sidi ba amone ge ba bu langi bay ku lo jima has ay xamse aqaw makhrib bi doma sidi barahama la ko amé dox da haski ci ciora ngay dé xibar sank nay gañay nabi bara am mo ne yalla yoni kamu dam yoni koko le di wa rasulul haqi fa nasodan Sidi bara amuna lek le maktabal ya hand Harif si mulen Jibril tahal na ker Mahmud Sidi bara amuna macam le mak fatan to hand Harif si mulen yalla ku ko kam mun na tulab Sidi bara amuna mahjubi daf ngeen Nohon isas Bin ko faye dayi dafay yoku day da dore Sidi bara amuna mak so bundaw warlo ngagaray jani sangangay mahjubi wattu len dombay Sidi bara amma pa yalla biet sidi marhaba famul ko malo ko to ku ko fekke wu ton bulwiteti Sidi bara amuna bay betam bu jegg ba su ko xole choko asama umul ko malakut la ci bir wur na barahama bay tinim ga day dak saytane kadi rosal ler ibrahima jur santal gëremal sini bara amara ibrahima jur santal kila rosé baka sakhilaf fardu jani hobi do bas Sidi bara amuna qadir na beugalam Seyna ni sukar ci bir mew Ibrahim Diouf tagal ma sa bay Sidi bara amuna ngar ngandi liw bi wina wasam so bari la fone hani ñu doon jabram Sidi bara amma halar bay kaday dañu merlo baram abdallah jume gënaaw na yu fu wëylu ku nekk yor xeer boolem galan mu tondaw bas sidi bara amara ci mbi tanganar marhama muy loor say doom ku ñu mee yemay lekk lebiyam sidi bara amara yoru dakaru la bay jare farigam bi taat du si jéggal nga yëngu da dakkanaan
labbaik allahumma wallarna qallar mayor masiyar siri bara amna suma napon arab ma masalena wa libay don dikul susita to hasanan siri bara amna bay kamam ja pasen na jimi kutu bay waxal nga ko do si kuti gan nga ni do siri bara amma bay jamam ja passe na jëmmi kutbu bay waxal ñu ko doono si kuti jan nga ñuy hido siri barahama ya ayyuha an-nas irjo ila rabbikum dindi kan na dor la gam len siri barahama Rer ci dara nit ñi rer tamam do ko rer amulahi lu gel ci man gani baraham man kullu nafsin sa'iqatil maut ya ayyuha an-nas harmal kërëm gel kam leen gani baraham ganna dundu gi de ha ci top balen kër ci dem so dar mu jom fo ñu rappel siri barahama la garab ak de mo na ñaka jitu de gi biñ ko galan lo gis ba ba kenn ba ñew na siri barahama wakin do do te koy witi balam kal ci dam bu gadi ko se gadi de par siri barahama na gude ba ci fajara koy hatte mom la doon mom bu jant fe kil dem bibel Kani barahama ahlu barham dole bare lay fajj ñepp du rer borom baba yasin ci moy sopre sire barham jaal le ma muri sadiq bi baba yasin ci bu ti jaal tang xelida sire barham baba ay da publo kar ci bambu gar baba yasin ci bu mo wassala dar barajo sire barham jox ko sa for bole ko isas jox ko sa for bole ko isas ne fek la gey bi pare lu ma xam day tawal service sire barahama samedi ni ta tennis ba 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 tawal ju shukura ha te fura banga tarafa sire barahama hati pakonan berhama sebab bilang gato fogi orpa moinyo sini barahama sambil jatimis bapa mai tolu tu sukuran hati pura bapa terapa sini barahama hati pakonan berhama sebab bilang gato fogi orpa moinyo sini barahama barahama lenar kurebi wakal param girmi dima ci ci ener da ter sire barahama babay ba tan bi te yon wala le telephone ba kadu sone fi helina sire barahama telephone ba koron barahama sope be bi la kanu forgi par bo moy ñew sire barahama barahama lenna bu ñu julle waxtu du so ba ba wati helina barahama baño jele baba ci keur ga baño fa babu ba tey mo no na sabal gari barahama be koy keurul tabi ari fini na sapene bama jeppal jambi boromam gari barahama bidi fini pre sapeno ankaru makhribu jumla be ko sanne kabar sini barahama misbahu salam bisalmane bane pre taxaw nono na ko helina sire barahama barahama le namoro ni lu ngeen xam ci baba jambo ragal borom dagi sire barahama sede na ko keti gam yalla yama yu ko suna ku da so tempi koramo gani barahama barahama ko nan ko tembi deg na la baba na ko wacce helina sire barahama kurabi jaay ta hatina
dogal l'islam bi waye do xaru yalla na yar gani barahama hadina fot kabbi satiritu dekk yombal wi ku dafay doxay jayam pe mom gani barahama hadina bar mu telala matta jayal biti gab iblis na ku ko jayal rek la tartam gani barahama hadina bagam chaxla du fay mar da ngay rota de muy turu ngay reccu gam dem gani barahama mu da mam ca tanya lu ci way def ci bopam lay tes ku la yobel hofu sadin noni barahama bañ yi du soppe seen xilat yal na hen ci ñom kuppu samal ma takol ba gani barahama ga fa gana ko ci bopa la fay du fay day lu mag man ci butel kam leen gani barahama jahal leen ma muy sadir bi sepp gam ni na sepp kalam gam xeli na sire barahama su ba do trebe sheikhu jam raw mem roy ma turu sheikhu da ngay muy sadir sire barahama ne di dara yang koy joy tori ba yang koy tak juma jam ne na sheikh jam sire barahama bu nit melo ni sheikhu jam de ko tay ci jaji sheikhu jam ngay muy sadir sire barahama ndongo yu kula hutu be ci kaw asama guy bu mag ci ndongo ronda sire barahama ya ayuha nas yeg lenne rabbu samawati fam wa chembu gol ci bido none barahama ya ayuha nas yeg lenne rabbu samawati fam wa chembu gol ci bid none barahama yalla mi den souci wi sa asama qal may wa lepp luy toy sire barahama gent na man gent ku ma jaxal suddu to na wakko ko non da ko la ji wa kar ci ji cheikh mustafa mo ngi la jël adiyé ci kër kat adiyé doomi bayyi habiya bayyi ñass ñew le adiyé bayyi wa ko cheikh ahmed dam ñew le bismillah alhamdulillah bëkk Zahra ñaari ci ñu fi nekkul nañ joxe ñi fi ne Amin sa ñew leen ku fi nekkul rek na uutu ñi fi ne Seydou Rahman Mariam Adja Kassusa Imam Sid ñew leen ñew leen Qadda bi Seydou Dami Njabot bi Sadi ñeen ñëpp lañ ko ñew leen ci Abidjan Mbaye ñu ci Cheikh ñew na ko bay tu fi ñewal na ñewal nga yaayam mam Jalaba barkallah mam as joxe di jinné ramata sayyidan de yama joxe nañ 15000 nit ci cheikh joxe 5000 su ko ye kalinta khalifa di joxe nañ 10000 waran 15000 ñew leen 1 million lay soxla Imam Hassan Domi Cheikh Ahmed Dam Dokhana Dinne ak Muhammad Nishir Yalla yakulen ya Cheikh Ibrahim Abdoulaye Abdoulaye Sissi Dokhana Dinne Allah Allah